mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante suñu borom ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar ci ajjuma ji jóge nañ ci waxtu aj ñi ñaan ñi demoon aji ji suñu borom nangul leen te ñi demagul te bëgg dem suñu borom may leen kàttan bañ mën faa dem nañu bàyyi xel wala maa ngi dénk sama bopp ak ragal yàlla di ko dékk mboolem koo xam ne yaa ngi may dégg ak ku ma déggul te ñu xam ne dundu doomu aadama de suñu borom da koo séddale ci ay étape yu am solo étape yooyu bokk na ca étape bu waxambaane wala étape bu ngone loolu de ku ko suñu borom defal na la xéwal gu màgg màgg waaye tamit gu gànjoroo te it mbir la moo xam ni képp koo xam ni raw na la jafe na lool nga mën koo dabaatal am solo gi am solo tax na sunu borom boo lëgee dina laaj jàmm bi ni ko sa dund gi ci lan nga ko jeexaloon ak saw yaram wala sa ngone ci lan nga ko rappal moo tax Yunus sallallahu alayhi wasallam nee na ëllëg nit ki kenn du jéggi mukk jëm sa kër gu mujj lu dul ni sunu borom daa laaj ñeent yi mooy dina laaj sa dund ci loo ko jeexaloon xam-xam bi nga amoon nag nga ko jëfee alal ji nga amoon nag nga fàggoo ak ci nag nga ko dundale woon waaye dina laaj tamit saw yaram wala sa ngone ci nag nga ko rappale woon kon waxambaane yi nañu wattandiku fitna ju nëbbu ji ak ju feeñ ji dañu xam ne fitna kat bu xasee jug du yam rek sañ ko sooke yonent bi ne woon na fitna de moo ngay nelaw te yàlla rëbb na ki nga xam ne moo ko yee nañu wattandiku tamit ayu làmmiñ baraana loo xam ni mooy alag nit ki wala moo ko yóbbee loo xam da koy topp ba mu sàngoo suuf te fekk ne benn baat la rek bu mu wax te ba mu koy wax sax bàyyiwul sa xel te dana ko yóbbee loolu kon loolu lu mat a bàyyi xel la làmmiñ de donte lu ndaw a ndaw la nañu xam ni danger moom foo ko natt weesu na ko mënees naa jaare ci moom tabax ak cofeel wala ak mbaax bu dëgër a dëgër waaye mënees naa jaare ci moom yàq lu bare bare loo xam ay at ñu ngi ko doon toog di ko defar kon loolu lu mat a bàyyi xel la si loolu ñu ne Aboubacar daan na jël ay xeer di ko def si gémmiñam ngir bañ a wax loo xam ni lu yoonam nekkul la bokk na ci ak gàkk-gàkki làmmiñ mooy wax lu dul dëgg wala jëw wala rambaaj wala reetaane mooy saboote wala yëjju waaye wala tamit ŋàññi jëmee ko ci nit ñi wala sax ngay toxal xibaar yoo xam ni wóor la ba xam lu dëgg la am du dëgg rawatina sax nga xam ne sax du dëgg far kon loolu lu mat a moytu la suñu borom nee na ci alxuraan amul benn baat boo xam nit ki dina ko génne lu dul ni bindkat yi sant loolu bind nañ ko kon loolu lu mat a bàyyi xel la Yunus sallallahu alayhi wasallam ne woon na képp gëm yàlla gëm ni bis penc dina ñëw del wax lu baax wala tamit boo ko mënul nga noppi tey doxoon na ni bokk na ci li rafetal diine nit ki mooy loolu amulul njariñ nga génn ca nañu wattu suñuy làmmeñ tey bëril ci làmmeñ yooyu tudd yàlla waaye bëril di ci bëril di jàng alxuraan di ci bëril di wax lu baax ndax kat benn baat bu baax boo wax nga ko rek su borom dina la bindal tiyaabee saraxe suñ mag bi nee na heure bu ñu la nammee waxloo ay caaxaan jéema la jeng jëm xool la gën nga wax ko waaye bul xool la nit ñi gënal nga koy wax la nga jàpp ni moo gën nee na del wax loolu kon waxambaane may wattandiku sa bopp di leen wattandikuloo àndandoo bu ñaaw mooy àndandoo bi nga xam ne day fekk loo xam ne ak ma yàlla la bu suñ borom tere mu la koy taaralal ba nga mën saa sóobu wala muy fekk loo xam ne bàkkaar la mu la koy doyee dalloo ca kanam loolu baaxul suñ mag bi neewoon na tamit ginnaaw ba mu xamee ni ab adduma ku fi ne àndandoo mënta ñàkk kon waxoon na ki ñu àndal kan la war mu ni na ngeen taxaw koo xam ne ab jaamu ko suñu borom la ngir mu mën leen a womat te leen si njub gëm ne am na waykat bu ni woon boo nekkee ci biir yu nit na nga tànn ña nga xam ne ñoom ngay àndal nee na bul ànd ak ko alku boo ko defee kat da nga ànd ak moom sa alkana jam nekk mu ni boo bëggee xam nit daal bul ni ko yow yaay kan waaye xoolal ka mi àndal rek na ka mi àndal mel rek mën ngaa gisé ni kooku moom noonu la mel nañ wattandiku sànq ay waxtu ak di toggoo ay bakkaar ci lu dul ñu koy tuub dañu xam ne waxtu kat lu seer la lu gànjaru la te dund gi moom daa gàtt dañu xam ni képp koo xam ni wattu nga sàmm nga sa ngone jëmale ko ci topp yàlla xamal ne suñu borom moo lay sàmmal sa mag waaye dina la barkeel sa dund dina la dëppale mboolem say mbir waaye lépp loo xam ne xat-xat la suñu borom dina la ci génne waaye lépp luy njàqar la suñu borom dana ko wuññil parce que suñu mag bi nee na képp koo xam ne
da ngaa gaawante sa gone jéem a tegu si yoon lépp lu ma ta xam nga xam ko jéem a soobu yoonu mbaax xamal ne boo nekkee mag da nga noppalu. kon nañu sàmmante di bàyyi xel julli ak di sàmmante ak waxtu yu am, ndax julli kat nekkul fu la neex rek nga koy defee, daa am ay waxtu. te it nañu góorgóorlu di dencal suñu bopp ndencefte fi wérd nag buñ ko waxee mooy lu baax loo xam ni wutal nga ko heure boo xam heure bu jotee rek nga def ko te jéem ko saxal, ndax suñu borom xamul lu bari lu sax la xam. suñu borom nee na ngeen jaamu yàlla te bañ ko bokkaal ak dara, waaye tamit seeni waajur ngeen rafetal jëme ci moom, jëme ci seeni waajur. te ngeen xam ni yoonu teggin da caa bokk këla féete ndaw nga yërëm ko, waaye këla féete mag nga jox ko cër, waaye ki nga xam ne yéen a toll nag nga def ko ne sa bopp, loo bëggal sa bopp rek nga bëgg ko nga bëggal ko. moo tax suñ mag bi waxoon na loolu ci téer bi mu nax ju muy daal yoonu teggin mooy rek yërëmal ki la féete ndaw ni ko ndeyam ak baayam yërëmee, waaye nga weeg mag donte mag ma nag daa nekk mag moo xam dañ koy doy dal, waaye ki nga xam ne yéen a tolloo nag nee na nga ko def ni sa bopp ngir jëm yàlla. bu ci boo koy def nag bu ci séentu dara. yéen waxambaane yi képp koo xam ne ragal nga gàcce àdduna ak alaaxira na nga jiital jàng ci jëf ju mën a doon nag, moo xam métier la moo xam jëfi diine la, lu mu si mën a doon na nga ci jiital ak xam ba war doo ko def. te jëfkat bu tegul sa xam-xam moom ak yàq rek moo cay topp. dañoo xam ni nit ku ne dëkk ba mu ne wala réew moom ne dafa aj ci moom ay yaakaaram ak bëgg-bëggam na mën a na bëgg a mel ëllëg, loolu nañ ko bàyyi xel. am dëkk boo rekk bu ne dafa aj ñaar ñi ci ay yaakaaram, ay magam ya fa ne dafa day soxla si ñoom ay xalaatam, waaye ndaw ñi nekk si dëkk boobu dëkk ba day soxla seen kattan. kon loolu na ko ñëpp nañ ko bàyyi xel te xam ni waaye rek réew mu ne wala dëkk bu mu ne mag ña fa ne dëkk ba soxla na leen, waaye tamit gone ya fa ne buñ ñu mën ay gone laa rek waaye seen kattan tamit dëkk bi soxla na ko, loolu nañ ko bàyyi xel. dañoo xam ni réussir ci dara munta am mukk ci toog rek di xalaat ak mbébét ak yaakaar, déedéet loolu munta ne. waaye réussir boo ko bëggee am moom yaa ngi koy am ci nangoo def dara, nangoo liggéey, waaye nangoo farlu, waaye tamit nangoo muñ, maa li ñuy wax patience nga mën ko am. dañoo xam ni suñu borom nee woon na ci alxuraan nit ki de li nga xam ne moom la jëf rek loolu lay am. kon nañu fixer suñu bopp ay objectif yu leer, waaye objectif yu kawe. bul xool mbir mu ne rek bul xool la gën a suufe nga ne man lii laa bëgg am, déedéet da ngay xool la gën a kawe rek nga ne man lii laa bëgg. bu ko defee boo amul loolu it la su topp mën nga ko am. kon nañ jàngi xam-xam tey jéem a formé wu ci dara. bu ñu xam-xam nag yemuwul ci xaala xiila, déedéet, waaye mbir mu ne rek moo xam ne bëgg nga ko def da ngay dem jàng ji loolee, ndax xam-xam daa yaatu. waaye tamit ngeen jéem a formé wu ci dara, ndax toog rek nii loolu maywul dara. kon nit lépp loo xam ne bëgg nga ko xareñe dañ ciy formé wu te góorgóorlu si, waaye métier mi nga xam ne nekk nga sa ba sóobu ko nag bañ dem bala koy askane la góorgóorlu nga xareñe ko, ndax loolu mooy am mujjug métier. waaye boo toogee rek ñu ni diw nangam la te ku la jox loolu nga yàq ko, loolu moom loolu baaxul. kon métier moo xam nekk nga ca da nga koy jéem a xareñe ba mën ko baax a baax. te suñuy waxtu nañ ci investir ci loo xam ne dinañu mën a jariñ tey ak ëllëg. te ñu xam ne képp koo xam ne gis nga ko mu toll ca kaw li kaw jikki-jikki wu rek àgg fa, déedéet, waaye jaar na ci jaaruwaay bi mu wax sànq muy jaaruwaay ngone. xëy na li mu wut ak ña fa àggul mooy rek dafa amoon li ñuy wax alxazmu wala azm. xazmu mooy takku mbir mu ne ginnaaw boo koy saytu di xool ba xam war naa ci suuf wala war naa ci dóor, loolu mooy foofu ngay soxla alxazm. boo demee ba xam ni mbir mi nag soxla naa ko maam seet naa ko ba seetu ko baax a baax ba war cee sóobu nag, su boobaa ngay jëfandikoo nag alxazm. kon ñaar yi képp koo xam ne takkaayoo nga ko rek di wuti mbir bu soobee suñu borom mën na la ko may. waaye tamit bokk na si ñooñu ma wax sànq ñi toll sa kawali ko la leen yóbbu foofu mooy dañoo amoon xuwatul iraada, mooy mbir mi bañ demee ba xam ne lii lañ bëgg dañ ci am bëgg-bëgg bu wér ba dara mun leen see woon dëpp la ginnaaw, waaye tamit di ko jëfin woo xam ne moo ca war. yow gone gi wala waxambaane bul wax ne nangam di mënuma ko, déedéet, wala nga ne daal circonstances yi daje mayuma ma mën a def nangam, wala daal nangam ji la raw na mënatuma ko dab, déedéet. ñi nga xam ne am na sahaaba bu ñuy wax Usaamata ibnu Zayd, yàlla na ko yàlla gërëm, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon na ko mu jiite ab xare te fekk na booba ku ndawee la ci ay at 18 ans rek la amoon booba.
kon loolu day wane ni nit ki lépp loo xam ne bëgg nga fa àgg maanaam ndawee at teewu fa àgg waaye yor at yu bari tamit taxul nga ñàkk ko kon loolu lañ ko bàyyi xel yéen waxambaane yeeg gone yi nañu xam ni maanaam ñun ñooy kenew dëkk bi wala si gàttal ñun ñooy kenew réew mi waaye tamit ñun ñooy aveniru réew mi kon bu ñuy sànq suñu dund ci loo xam ni amul njariñ waaye loo xam ni maanaam jëriñu la lorul la waaw rawatina nga koy sànq ci loo xam ne loraange rek la indi far bu leen wax ni man daal sama ngone des na dañu guma nekk gone maa ngi des di ak gone ba léegi waaye tamit naan dinaa dundaat yeneen at si kanam déedéet ne la bu lox loolu wala sax naan nangam daal damay bàyyi ba ëllëg ma def ko rek wala at sàngam dinaa def nangam déedéet ndax sa dund ko nekkul say loxo te suñu borom nee na dee moom bu ñëwee du ëpp du yées kon waxtu ba mu war a ñëw rek lay ñëw ñu bàyyi xel ne ñaata gone ñoo bàyyi adduna ji te fekk na lañ mébétoon yëpp dara antuwu sa kon loolu day tegtale nag mbir mi nga xam ni xalaat nga ba war saa nekk jugal soobu si rek ci lu gaaw ndax suñu borom nee na nit ki kat xamul lan mooy xew suba waaye xamul tamit fan lay faatoo maa ngi leen bàyyiloo xel sa bopp wala di watalil ko sa bopp niigal man bépp mbir moo war a def rek nga toog di ko xaare loolu noonu ndax kat yow tey jii nga nekk rek nga xam ndax suba moom xamoo li xew te démb wees na kon bul niigal dara defar rek boo demee ba mënatoo nga bàyyi boo demee ba mënaan nag jugaat soobu sa buñ di yeexe aw yiw waaye buñ di yeexe tamit tuub ki am xel dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne fexe na ba bis yi nga xam ne suñu borom may na ko kàttan ak wér mu gaaw góorgóorlu def si lépp loo xam ni war na ko see def balaa bis boobu nga xam suñu borom moo ngi koy nekk alxuraan ni nit day dem bay réccu naan aka neexoon ma def nangam aka neexoon ma defoon nangam te comme nag ñu ngi fi desee di dund lépp loo xam ne mat naa def nañ gaaw góorgóorlu te jéem ko def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggale woon na ci def juróom balaa juróom a ñëw te sëñ mag bi way ko ci téere bi ñu wax tasawudu sixaar mu ne woon màng leen wala def leen juróom balaa juróom a ñëw ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggale yàlla na ko yàlla dafa saatu salaam mbooleem saxaaba yi mu ne woon bis njëkk mooy ak waxambaane koo xam ne suñu borom may na la nga nekk waxambaane xam ne waxambaane koo gis ak màgget moo ci topp kon gaawal lépp loo ci war a def nga def ko balaa ak màgget a ñëw waaye képp koo xam ne suñu borom may na la ak wér gaawal nga def wér gi nga exploité ko ci dara balaa ak feebar a ñëw ndax wér goo gis tamit feebar moo ci topp waaye koo xam ne suñu borom may na la am gaawal def ci lépp loo balaa ak ñàkk yi ndax am goo gis ñàkk moo ci topp waaye ku suñu borom dimbali ba soxla yi ñëwagul yaa ngi féex am nga temps gaawal def lépp loo war def balaa soxla yi ñëw te xam ne ay soxla yu ay xat-xat ñu ngi ñëw ca kanam waaye juróomeel ba mooy koo xam ne suñu borom bàyyi na la nga des di dund kon nag gaawal nga def lépp loo war a def balaa ak faatoo ñëw kon lépp lu ñu xam ne lu baax la buñ ko niigal nañ ci gaaw góorgóorlu si balaa moo raw yàlla na suñu borom boole dimbali